bismillahi rahmani rahim. wala taxsabanna bul njortu alladina ñi nga xam ne xutiloo rayef na leen fi sabilillahi ci yoonu yàlla am waatan ñu deway dee bu leen njort ni ñi xam dañoo jógoon di jihaat te dara tax leen jug lu mooy ihlaau kalimatillah maanaam jihaat ngir yëkkati lislaam ba far seen bakkan des fa bul njort mukk ni ñoom dañ leen a ray rek ñu dee mu jeex ba li am ahyaun way dund lan xinda rabbihim fa àjjanay seen borom yursaqoona def leen wërsëgale maanaam ñoom su borom dugal ne leen ci àjjana di leen wërsëgal suba ngoon ci xewli àjjana yooyee farixiina way bég lan bi maa ci la nga xam ne ataaxum dikke na leen allahu yàlla min fadlihi ci ngëneelam maanaam la leen yàlla defal ci ak mbaaxam xéwal yaag jegeel gi mu leen jegal bopp mag ñeewu ga nekk ñoom bég nañ ca lool xam ne rëccuwul lu doon demee si jaxaat ba seen bakkan di ca des mbégte loolu sax yemul si ñoom waaye mbégte la dafa sarasar ba seen mbokk yi nekk ci kaw suuf te deewagun tey góorgóorlu tey jub tey jubal tey jihaat ngir yëkkati baatub yàlla xéewal yéen leen fa dencal ci àjjana ëllëg ak place yéen am ci biir àjjana ëllëg dañ koy faral gisaali di bigaale loo ma ne wa yastabsiroona danañ bég billadina ci ñi nga xam ne lam yalxaqoo jotuñu wala dabuñu bihim ci ñoom min xalfihim seen ginnaaw maanaam seen mbokk yi nga xamante ni ñoo ngi ci kaw suuf faatoogun di jihaat nag ak di jubal ak di góorgóorlu lépp rek ngir bëgg a tasaare lislaam ñoom day place yéen am ci àjjana ak xéwal ya ñoom ñi nekk ci àjjana ñoo ngi gis loola di ca bég ñoo ngi bég ci ala xawfun naka déet ak ragal alayhim bi nekk ci ñoom muy amuñu luñ ragal ci teqalikoo gin teqalikoo àddina jëm ci seen borom wala hum te déet ñoom yaxsanoon ñuy jàq wala nga ne ala xawfun ci naka déet ak ragal xaalihim bi nekk ci ñoom muy amuñu luñ ragal ci alaxira wala hum déet ñoom yaxsanoon ñuy jàq te amuñu benn njàqare ci teqalikoo gi ni teqalikoo àddina ndax nag buñ génnee àddina rek jannaatu naxiim fa lañ jëm yastabsiroon danañ bég bi ni'matin ci xewal minallaahi bàyyi koo ci yàlla wa fadlin ak ngëneel dañuy bég nag ci xewal gi leen yàlla defal ak ngëneel lu rëy li leen yàlla defal ñoom dañ ciy bég dégg nga ak yool bu bari bi leen yàlla dencal ñoom ñoo ngi cay bég wa anna allaha wóor na ma ni yàlla laa yu dixu du sànk ajral mu'minin yoolu ñi gëm maanaam ñi gëm seeni jëf yool ba ca war sa borom subhanahu wa taala du ko sànk da leen koy jox te matal ko nu mu gën a rafetee ci ak yërmaaneem ak mbaaxam allazina ñi nga xam ne istajaaboo wuyu nan lillaahi ñeel yàlla wa rasuli ak yonente bi min baxdi ma asaabahum ci ginnaaw ba nga xamee ne jot na leen alxarxu jam-jam ya lillazina ñeel na ñi nga xam ne axsanoo rafetal nan minhum ñoom ajurun yool ajurun tiyaaba wattaxaw te ñu ragal yàlla bokk ajurun tiyaaba azimun gi aji màgg dafa wax ni ñi nga xam ne ñoom bi leen yonent bi salaam woowee pour ñu dem dajeeg julli ñi dajeeg yéefar yi muy ñoom Abu Sufyaan ak seeni mbokk dañoo jóg dem wuy ji yonent bi wuy ji seen borom subhaanahu wa taala te fekke ne ñoo ngi am ay jam-jam ñooñu day suñu borom dencal na leen tiyaaba ju rëy rëy te du sànk seeni jëf ñi nga xamante ni itam dañuy rafetal te boole kook ragal yàlla ñeel na leen ñoom tiyaaba ju rëy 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 allazina ñi nga xam ne xaala wax na lahum ñee leen anaasu nit ña inna naasa naka nit ña xad jamaoo dajale nan mbooloo mu bëree bëri xare bu rëy rëy làkkum pour yéen kon nag fax sawhum ragal leen ñoom fasaadahum mu dolli leen imaanan ngëm te mooy Abdul Xaysi dajeeg jullit ñi wax leen ni leen Abu Sufyaan ak i mbokkam dajale nan lël bu rëy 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 kon nag bu ngeen yeboo rek ngeen ragal te moytu te xam ne bu ngeen dajeeg moom rek seen mbir jeex fa zaadahum mu dolli leen imaanan ak ngëm waaye loolu leen Abdul Xaysi wax ak ngëm yàlla ak wóolu yàlla loolu rek la leen dolli wa qaalu ñu wax xasbunaa day nañu allahu yàlla wa nixmata baax na al wakiil bari wakiil bari buñ wakiil suñu aajo yàlla day doy nañu te buur bu baax la boo xam moom lañu wéer suñ ginnaaw fan xalaboo wëlbatiku nan bi nixmatin ci xéwal minallaahi bàyyi koo ci yàlla wa fadlin ak ngëneel lam yamsashum laalu leen suun dara lu bon wala dara lu ñaaw wattabaxoo topp nan ridwaanallaahi ngërëmul yàlla wallaahu yàlla soo fadli borom ngëneel la xadimun li aji màgg ñoom day dem nan
ba ci xamraal achat ngir dajeeg yéefar yi waaye ak daje mujjul am ñu wëlbatiku ñibbisi ànd ak ngëneel ak xewal gu bàyyikoo ci yàlla xam ne kenn sa ñoom amut lor juga laal bàyyikoo ci yéefar ya ñu am ca ngërëmul yàlla ndax yàlla buur la bu bari ngëneel te màggale ko lool innama saalikum naka seen waajoo jële te mooy Abdul Xays mi nga xamante ne moom la Abu Sufyaan waxoon ni ko boo dajeeg Muhammad tiital ko mook ay nitam kooku de as seytaanu mooy seytaane nee na kooku daal dëgg-dëgg seytaane la ndax def na was-wasa ci xolu jullit ñi la bëggoon bokk def was-wasa ci xolu jullit ñi te loolu jikkoy seytaane la yu xaw fu dana ragalloo awliyaahu ay xejjam dafay ragalloo jullit ñi wala yu xaw fu dana leen ragalloo awliyaahu ay xejjam dafa dajeeg jullit ñi ngir ragalloo leen yéefari Quraysh yooyee yàlla ni falaa taxaafuhum bu leen ragal ñoom wa xaafoo ni ragal leen ma in kuntum ndegam nekk ngeen moom ni di way gëm bu leen ragal ñoom yéefari ragal leen ma man seen borom ndegam gëm ngeen wala yuxsinka du leen jàqaloo allazina ñi nga xam ne yu saarixoon na daan gaawantu muy danaan jëkkante fil kufri ci yéefaru ga innahum naka ñoom lañ yadrul duñ lor allah yàlla say an dara waaw nee na ñi nga xamante ne dañoo nekk ay kéefër te mooy naafiq yi waaw kon yow Muhammad bul am dara looy jàq ci sa xol ñeel naafiq yi nga xam dañoo gaawantu wuti ak kufru ci seeni wax wut ak kufru ci seeni jëf kon naafiq yi noo ngay gaaw jëm ci ak kufru googee ñu gaaw jëm nag ñoo ngi koy feeñali seeni wax di ko feeñali seeni jëf yow yonent Yàlla Muhammad bul jàq bul tiit bul mettitlu seen mbir ñoom naafiq yi ndax amu ci kenn si ñoom koo xam ne lor ak pexe mu ñaaw mi ni tëral dara mën na la caa wàññi dara wala mu wàññi lislaam dara yuridu day nam mu allahu yàlla allah yajala ba mu bañ a def lahum ñee leen xadan ab cër fil axirati ci alaxira boo gisee seen mbir nag demee nii loolu xereñoog yàlla la ak coobareem ndax saa boroom namul ci ñoom lu mooy xañ leen yool bi nga xamante ni yéen jullit ñi da ngeen ko am ëllëg yawmal xiyaam wala hum te ñeen na leen xadaabun mbugal xadiimun gi aji màgg te it bu leen xañee yool boobee lan see sofal lan cee tufal mooy mbugal leen ci sawara jahannama mbugal mu méttee métti inna alladina naka ñi nga xam ne istaraw watte nan al kufra ak yéefaru bil imaani ci ngëm lay yadroo duñ lor allah yàlla say an dara wala hum ta ñeel na leen xadaabun mbugal alimun gaa ji metti naafiq yi nga xamante ni dañoo bàyyi imaan dem jàpp ak kufru xamal ni seen murtad googule ak seen kufru googee munta lor lislaam dara munta lor suñu borom subhanahu wa taala dara munta lor yonti yàlla Muhammad dara waaye kay la leen cay fekk kay mooy coono bu dal seen kaw ak métit te mooy mbugal mu méttee wala yaxsiban na bu mu njort alladina ñi nga xam ne kafaroo nekk nañ ay yéefar annama naka la nga xam ne num lii danañ yeexe lahum ñee leen xayrun aw yiw la li anfusihim ñeel seen bopp nee na ñi weddi yàlla bu njort mukk seen jëf yu bon yi ni jëf ak jëf yu ñaaw yi ni jëf di ko jëmee ci lislaam di ko jëmee ci mboolem jullit ñi di ko jëmee ci mboolem waa àddina bu njort mukk ni jëf jooju ñu jëf ba noppi suñu borom bàyyi leen fi rek ñuy dund fayante wut ak ñoom mbugalu leen bu mu njort mukk ni loolu aw yiw la ñeel leen kon daal ñi weddi yàlla di jëf-jëf ju bon di ko jëmee ci jullit ñi baa ñu ko jëmee ci umatul islaam baa ñu ko jëmee ci mboolem waa àddina suñu borom bàyyi leen ñuy dund rek di am ay xéwal di am alal bu njort mukk ni bàyyi gi leen suñu borom bàyyi ñu amug wér di dund am alal loolu aw yiw la ñeel leen déedéet waaw wala yaxsibanna bu mu njort allazina ñi nga xam ne kafaroo nekk na ay yéefar annama naka li nga xam ne num lii danañ yeexee lahum ñee leen xayrun aw yiw la li anfusihim ñeel seen bakkan innama num li naka danañ yeexee lahum ñee leen li yasdaadoo ngir ñu dooli ko isman bàkkaar kon suñu borom dafay yeexe seenu dikk bàyyi leen ñuy dund di am xéwal di am wërsëg wala ko ëwér
lépp rek ngir ñu gën a mën a fàggu ak mooy yàlla goo xam dana dolli seeni bàkkaar ngir seen buggal la gën a metti loolu ne wala hum ñeene leen xadaabun mbugal muhiinun bi aju doyadil seen yaram te ëllëg yoon xam dañ dajeeg mbugal moo xam dañ leen doyadil bu baax a baax maakaana nekkul allahu yàlla li yadara ngir na bàyyi almoomin way gëm yi xalaamaa ci la nga xam ne antum yéen xale yi nekk na ci moom xataa yamiisa mbete ba dafa jeqee mooy dafa ràññeele alxabiisa aji bon ji mi ne tayyi bi ci aji baax ji su borom subhaanahu wa taala nii mbir yi demee naafiq yi nekk ci biir julliñ jaxasoog ñoom ba doo leen mën a xàmmee suñu borom du leen bàyyi ci noonu de waaw jullit ñi ak naafiq yi jaxasoo ba doo leen mën a xàmmee suñu borom du bàyyi loolu mooy de kon dana nattu jullit ñi nattu boo xamante ni borom pas-pas yi sell yi ñoom ñooy des naafiq yi daal di génn xam ne ci nattu yooyee da nga ca xàmmee kan moo nekk naafiq ak kan moo nekk borom pas-pas bu sell bokk na ca xarib Uhud keet bi ñu waree jóge Màkka bi ñu waree jóge Madina war a dajeeg yéefari Qurayshin boo xoolee lim bu tuuti ba te mooy junni yu manqué juróom fukk yéefari nekk ñetti junni automatiquement rek ñu nekk naafiq dañoo ragal ba dañoo rocciku muy ñetti téeméeri nit ñu bàyyi yónent bi alsaamu dem kon gis nga ne su borom teg na leen natt boo xam ne ca la mën a génnee ñi nekk naafiq segg leen teg leen nële walif ñuy jaxasoog jullit ñi ba mu ne maakaan nekkul allahu yàlla li yeesara ngir na bàyyi almu'min way gëm yi xalaamaa ci leen antum yéen xaali yi nekk nga ci moom xataa yemi sa mbét ba dafa ràññeele alxabisa aji bon ji mi ne tey bi aji baax ji wa maa kaana nekkul allahu yàlla li yudlixakum ngir mu yëral leen xalal xay bi ci kumpa su borom du yëral jullit ñi maanaam li nekk ci xolu naafiq yi ba kun xool xolam xam ba xam kii wedd la wala naafiq la waaw kon daal du may yonent yàlla Muhammad ak jullit ñi ñu mën a xam li nekk ci biir xolu jaam yi ba mën a ràññee almu'min min al munaafiq wal kaafir loolu suñu borom du ko def maakaane nekkul allah yàlla li yudlixakum ngir na yëral leen alal xay bi ci kumpa ci xayb walakin nallaaha waaye nag yàlla yëcc bi na tànn mi rusuli ci ay yonenteem ma ne saaw ko ko sopp waaye yàlla dana seet ku ko neex ci ay yonenteem mu xamal ko ci xaybu mbiru naafiq yi ba mu xam ne kii naafiq la kee naafiq la kon nag fa aminoo gëm leen billaay ci yàlla wa rusuli ak yonenteem wa rusuli ak ay yonenteem gëm leen yàlla ni moom mooy buur bi xam kumpa tey kay xamal ku ko neex te ngeen gëm itam ay yonenteem ni yàlla moo leen yoon jox leen wax yu wa in toominoo ndegam da ngeen gëm wa tattaxoo te ngeen ragal yàlla kon de falakum ñeene leen ajurun yool azimun gi aji màgg bu ngeen gëmee dëggal yonente boole kook ragal seen borom ci nangu koo topp kon da ngeen am yool bu màgg wala yaxsibanna bu mu njortu allazina ñi nga xam ne yëpp xaloon dana nay bi maa ci li nga xam ne ataahum dikkee na leen allahu yàlla min fadli ci ay ngëneelam huwa moom xayrun aw yiw la lahum ñee leen nee na ñi nga xamit ni yàlla daf leen a jox alalu àdduna jox leen ay may ñu nay ca lool bu njortu mukk ni nay googee ñu nay ca alalu àdduna lu gën la ci ñoom wala yaxsibana bu mu njortu alladina ñi nga xam yëpp xoloon na dana nay bi maa ci li nga xam ne ataaxum dikke na leen allahu yàlla min fadli ci ngeen huwa moom xayran aw yiw la mafoolu bii la huwa damiru fasli la moo tax xayra mu nasab lahum ñe leen sa yu tawaxoona bal fi ne huwa moom charun aw ayla lahum ñe leen waaw nay googee ñu nay ci alul àdduna jooju leen yàlla jox ba asaka sax duñ ko génne aw ay dong la ci ñeel leen sa yu tawaxoona xarsa bu def na leen ndombaal maa baxilu lan nay bi ci moom yowmal xiyaam bi taxawaay te ëllëg yowmal xiyaam su borom dana jël alal joojee ñu ne def ko mu mel ne ndomba ci sawara mu gëx ko ci seeni baat waaw walillaahi yàlla moom miraasu samawaati doonduk asamaan wala ardi ak suuf te lépp lu nit yor di ca nay itam faaw da nga ko fi bàyyi rek ginnaaw boo faatoo ña ko war a doon ko ñooñu ëllëg ñu faatu ba day mujj rek ñëpp dañ fi jóge bàyyi fi sama borom subhaanahu wa taala lépp delluwaat ci moom wallaahu yàlla xabiirun aji xam la bi maa ci li nga xam taamaloon dangeen ko jëf yàlla xam na seeni jëf allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bismillahi rahmani rahim